La ilaha illallah. La ilaha illallah. soññe diw ndogu yi kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi ci njiitul Serigne Djili Fall mii ak kilifaam yi toog diw gi la ñu soññ murid yëpp nag bàyyiwun kenn bàyyiwun góor bàyyiwun jigéen bàyyiwun mag bàyyiwun ndaw bàyyiwun ku jëfoon ak ku jëfagut ñu ngi soññu ñëpp te xam ni yëf yi kat daa amuk coppiku ndax ndog yi fi ne yokk na te ki ko yor itam ku ne xam na ni sëriñam di naka jekk doxinu Cheikh Ibra Fall la doon dox kon bu xëyee tey jii doon Cheikh Ibra Fall kon ku ne war naa xam ne nag weesu nan fu ni doxee weesu nan fu ni waaxoo fi ne daal nun ñëpp dañoo war a taxaw ci jéem a jàng naaw comme que dañuy naaw nag na ñëpp góorgóorlu ku ne nag yeesalaat sa pas-pas bu baax a baax a baax a baax a baax soññe bi nag sama bokki taalibe bi laay soññu ci la sëñ Mouride te doon wax rek li gën ci taalibe bi sëriñ bi du ko wax waaye sa mbokkum taalibe bi sañ na la ko wax muy bàyyil sa bopp jàpp sëriñ bi ñi ngi soññ suñ bokki taalibe bi yëpp ci ñu bàyyi adduna te jublu sëriñ bi te xam ni mooy suñ njariñul tey mooy suñ njariñul ëllëg foofu rek laay yemale samay kàddu kon ñu jox sëñ Moustapha Sylla mu soññe waaye ñi ngi soññi taalibe bi yëpp daal. kon mbokk yi jërë ngeen jëf ñuy wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki taalibe yi bokki jullit yi waa réew mi ak waa bitim réew ñoo ngi di nuyu kenn ku nekk saw tur ak saw sant di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi nag Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalifatu général di Mouride di ñaan sunu borom mu gën ko fee yàggal lool ci doole ak wiram di ko ñaanal it jàmbaaram ji tooge jataayu Cheikh Ibrahima Fall bi muy Cheikh Modou Moustapha Fall ñu gën koo xam ci sëriñ Amdi Khady Fall moom Cheikh Sérif Assane Fall mu wuutu baayam ba Cheikh Sérif Assane Fall tooge jataayu maamam ba ñu ñaan suñu borom rek mu yokk aw fanam lool ci dolli ak wiram ak mbooleen njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi bu ngeen gisee suñu jataay bii ñu toog nag ca tooge ko fii ci kër Cheikh Ibrahima Fall ci jannatul maxwa di ngeen xam li ko waral ndax jataay bi ku ko xool ñi nga xam ne ñoo toog ci jataay bi da nga xam ne jataayu ndigal a ngi nii waaye jataayu murit a ngi nii ndax jëmm ji nga xam ni mu ubbi kàddu yi léegi muy sëriñ maam Cheikh Mbodj bokk ci kenn yoon wi di doomi sëñ Maxtaar Mbodj moom sëñ Modou Mbodj ubbi kàddu yi am solo yi mu ubbi fekk woon na sunu kilifa gii toog muy sëriñ maam Cheikh Fall mu Cheikh Sérif Assane ak njabootam gii toog dend ak moom lépp bokk di njabootu Cheikh Sérif Assane waaye di bokk di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall kii ma fekk góor ci sama wet muy Baye Djili Fall moom sëriñ Amdi Khady soo gisee ñu tudd ko da di mbooloo bu nu àndee faaw ñu am jiit ba dëgg du mën a nekk ci ñoom jiitalul boppam de ay magama ko jiital ak lu yàlla dogal jëf ji nga xam ne moom la sëñ maam Cheikh Mbodj tudd léegi ñu tudd ko muy diwug ndogu yi ca kaw Sara Fall yàlla dogal mu xalaatoon ko waaye àndoon ko kilifaam di waajur yi ànd koo ki magam ànd koo ki rakkam ak mboolem taalibe yi ak soppe yi ak wóllëre yi biir réew mi nekk di Sénégal fukki régions yi ak ñeent ba génn Afrique ba génn ci àdduna bi fépp Europe gépp liggéey bi tasaaroo na fa liggéey bi nag doon liggéey bu màgg liggéey bu rëy mu ko daan jëf ay at daan ko teewal fa njaarim doon ko doolee jàppale sëriñ bi sëriñ Amdi Khady Fall mi nga xam ni mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg ñu koy ñaanal suñu borom rek yaakaar yi ñu baax ñi ci moom suñu borom yàlla na ko dimbali bàyyi ko fi ba naalam yu rëy yi xolam bii li ci nekk di bëx-bëxi mu bëgg ko liggéeyal sëriñ Touba jaar ko ci Cheikh Rafal maamam ak Cheikh Sérif Assane yàlla nañ ko ànd ak moom mu def ko ci defe ko ci sagoom diw gi nag buñ ko tuddee ku ne xam ne taal bi du fii dong waaye Baye Djili mii dafa am lu mu xalaatoon bi mu xamee ne taal bi du fii dong am murit da am magam ju baax jii ñuy wax sëriñ Moustapha Fall moom sëñ Modou Aminta moom laay faral muy dégg wax ni am murit du wudd am xelam da koy bàyyi mooy dox kay dox jëm ci lu baax ndax sëñ maam Cheikh jataay bii ñu toog
xalaat yii di soññanteeg suñu bokki murit yi di soññanteeg suñu bokki Baay Faal yi di soññanteeg suñu bokki jullit yi nga xam ni Baay Faal murit ab jullit ku dul ab jullit sax waxuma la ab jullit tàbbal na aw ñaqam ci liggéey bii moo tax bi ñu demee tey ba mu wutu jàmbaar ji nga xam ne moo toogal fii ci résidence Cheikh Ibrahima Fall fii ci Jannatul Mahwa nga xam ne bu ñu doon seet kër Cheikh Rafal tey kenn wérantuwul ni sa kër ga nga bàyyi ko Cheikh Rafal ko moom ndax boo jotul ndigal tey doo fa duggaat ak lu fa mën a nekk waaye li la daal noonu moo dal sa njaboot gi yëpp waaye fii nag bu ñuy wax kër Cheikh Rafal fi Touba fii ngay ñëw boo demee Kees da ngay dem Madina Fall moo waral tey ji bi mu wuta jàmbaar ju mag ji muy Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Fall Mbenda yen ba ñëpp dañoo laxasuwaat fabuwaat jàppaat ngir bëgg fas yéene wéyal liggéey bi li Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon ne ba mu laal suuf loolu daa mel ni Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Fall mu Serigne Amdi Khady Fall mii da koo yeesalaat ndax ku nekk dégg na wax juré ji mu wax keroog bi Serigne Fallilou Fall sukkee jébbulu ca wax jooju ñun ñëpp ñu bokk koo xam ne jaayante nga rek na nga xam ne laxasaay googee Serigne Amdi wax daa doyanteeg bi Serigne Fallou nuyoo mu wax ko waaye laxasaay goo ak fabuwaat goo ko ñëpp la ko wax looloo waral bi nga toogee nii bàyyi ji di toog bokkam yu bokk yi baax yi mu bokkal Cheikh Rafal sëñ maam Cheikh ak murit yi ci sama ginnaaw ñu bokk nasuwaat ku ne xam ne ni barki démb tàmbali woon na liggéey bi ndax dafa am loo xam ne bu ko ñëpp defee xelum sëñ bi sëñ maam Cheikh dina gën a dal ndax bu kenn ku nekk téelee jug fab la nga am indi ko mu fanaan si bu sëñ bi génnee ba xool ko teg ci bëtam bu ko neexee yëkkati loxoom ndax xam ne xare bii mu jëm wóor na ko dina ci am ndam ndax ñi ci ginnaawam ci Baye Jili mii da cee bokk ak wóllëre yi ak soppe yi ndax diw gii mu xalaat ndek jekk ba mu juddoogul diw gi dañ ko daan wut bi mu juddoo di fekk nañu koy wut moo dox tuuti am saabarum dimbali ko nam am xelam wëlbati ko rëgët ko mu dox jëm ci sëñ bi waaye bu doon moom dong du sotti mu yëkkati loxoom ni ku di jullit yëkkati loxoom ni ku di murit yëkkati loxoom ni ku di Baay Faal ku bëgg lu baax a ngi nii la Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké waxoon du ma fekk lu baax lu yàlla yaatal ma di ko xatal moom la def ci lii moo waral barki de bi tàmbalee liggéey bi dafa mel ni Baye Jili atum 2023 nga njëkk a tàmbali liggéey bi nga toll woon ci 400 bidon lit yoo xam ne bu dee bidon bi ci nekk ñaar fukki litre lay def mu indi woon ci ñeenti téeméeri bidon yooyee di 8000 litres ban ko seetee ci xaalis fukki million la at moomu bu ñuul woon sëñ bee lamb fukki million am dem jëndi diw kon ba mu ñëwee yenn ni sëñ bi mu xam ne nag lii lu baax la ca lu baax dañ koy yaatal ndax dégg naa sëñ maam Cheikh Mbodj ni mu waxee 2024 mu dolliwaat ci 582 bidons 20 bidons 582 yoo xam ne ñaar bu ci nekk 20 litres ngay def doon 11000 litres 640 toll ci fukki million ak juróom mooy 2024 sa borom dogal 2024 jàll la ci sa borom wàcce woon ci daaru duniyaa ci ay xiiwal aku yiiw ñi jëfoon ci diw gi at moom am nañ ko ñu tàbbi ci 2025 Baye Jili Fall mi tàmbalewaat soññiwaat murid yi soññiwaat wóllëre yi soññiwaat taalibe yi kenn ku nekk fabuwaat barki dem ban dajee fa sëriñ bi fa paaleen fa kër Cheikh Serif Assane Fall indi na fa 350 bidons 20 litres toll ci 8,50,000 keroog moom la jébbali Baye Jili Fall mii moom sëñ Amdi Khady Fall nga xam ne lii bu ñuul woon li nag yi di bari bala ñu koo rendi dan daan wuti diw ba noppi kon yéen ñi nga xam ni yéen daan xoolukaay yu baax yii nga xam ne yàkkali liggéey Serigne Touba bi Cheikh Rafal rek lañ ci jublu muy Kawsara Fall info ci Serif Assane Sylla mii yor ko ak Souleymane Amar mii nga xam ni moo yor beneen télé bi ci wetam muy Daaru Bayra Fall TV di ñaari kër yoo xam ni daa yàgg lool yëpp a ngi ci sax waaye boo koy xool day mel ni Cheikh Serif Assane Fall ak Cheikh Modou Moussa Fall magam ja bii di Touba Fall bii di Kawsara Fall te fii ci sama càmmañ boo fi duggee tuuti di nga dem ci kër yooyu di nga dem ci dëkk yooyu muy Touba Fall ngay njëkk a jot waaye boo doxee tuuti sa ndijoor di nga dem Kawsara Fall
kii bàyyi ko ci Cheikh Moussa Fall moom sëñ Mourou Aminta ñu tuddee ko Daaru Bayra Fall TV kii bàyyi ko ci kër sëñ Amdi Khady Fall ñu tuddee ko Kawsara Fall bi mu tàbbee ak tey ñi xamul woon xam nan ñi xamoon it gën noo gis ñi jàppul woon den jàpp lii nag boo gisee ñu koy leeral laaj dafa metti lool ca ko sañoon boo joxee sa addiya fan koy yóbbu da nga ko xam da nga ko dégg ndax jaajëf ji kat keroog ba jiw nga demee la ko bàyyi ji li muy fanaanoo ak mboolem ku ci jëfoon ndax bis bi yàlla sàkk kenn ku sa waajur jiitu wala sa maam jiitu di nga jàng fukki lixlaas ak benn tifli ko mu jot ci fa mu nekk ca barsàq kon rawatina ñun ñi nga xam ni danoo dem ba ca fenêtre ba ñu jàkkaaru sëñ Amdi Khady ni ko liggéey baa nga nee kon bàyyi ji li nee na lii lana namoon sëñ Amdi dane yëf yi bu dara soppeeku leen lu nekk nam meloon na ni mel ñu bëggoon nag alxames ju nekk insa arab bi ñu jaajuwaat fexe ba lii ñu jaayante woon li na waxoon suñu diggante sëriñ bi ja jaaroon ko ci bàyyi ji li mii ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp alxames ju nekk dañ ko bëgg a teel a indi ba sëñ bi xam ne ñëw nañ kon koo xam ne joxe woon nga lii mooy sàcc sa bopp baa xam nga ni lii sëñ Maam Cheikh Fall Zikru Lahi ñi ko def doxulal seen digganteeg dara ak kilifa yi ci seen kanam ndax sëñ Maam Cheikh Mbodj mee ku ko xam-xam ne sëñ Bañ Mbodj mooy kilifaam ku ko xam-xam ne sëñ Bañ Mbodj moo ko yilif te ku xool affiche bi di nga gis fukki junneem mu joxe ko fi ca teewul barki dee ma ànd ak sëñ Maam Bañ Mbodj mee nag wa sëñ Maam Bañ Mbodj jox sëñ Bañ Mbodj wax na ma ko jébbal ko waaye lii sëñ Maam Cheikh mooy sàcc sa bopp lii day mel ni li Tigo di def léegi rek ba Orange muy promotion lii promotion la ñoom dinañ def 200% wala ñu def 400% wala ñu def 1000% waaye lii moom kenn xamu ko ndax kenn mënu ko bind ndax addiye la kenn xamul yool bi kenn xamul lu mu tudd ndax addiye la kon nag ñi ngi ñaan mboolem murit yi réew mi ak bitim réew mboolem jullit yi réew mi ak bitim réew rawatina ñi nga xam ne saa borom da leen a mën a gan kenn yor loo xam ne boo liggéey buñ ko seete mën nañ leen a jàpp nan ko dugal ci ki nga xam ne kenn du seet dara boo liggéey muy Cheikh Ibra Fall su ma sañoon tudd ay tudda ma naan diw ak diw ca lan yor Cheikh Ibra Fall rek ko mën a fóot ndax fu waaye mën a taqe foo mën a bàyyi ko boo ñëwee ci Cheikh Ibra Fall am na saabu am na ordre sewal loxo yi sawar na lool ci nangu na ci lu mu fóot mu set kon mboolem ku ne ci réew mi di yëngu baa nga ne bitim réew ci dégg kàddu gii ca bëgg liggéeyal yàlla ca bëgg boo liggéey ñu fay la ca lu baax du doy ca fii dañ fiy jug fa nga xam duñ fa jug mukk ñu teel faa yóbbante ndax lan joxe woon 2023 dem na liñ joxe woon 2024 dem na 2025 bi tàmbale nañ ko suñ fi bàyyi ko woon tey fii ñu toog ñun ñëpp dem ñu ba yibbi yomal xayaamit ñu fay ñu ndax tàmbali nan boo déggee ñu naan yéene ëpp pay jëf yéene jun tàmbali ca ku ne xam ne tàmbali nga keroog kon numéro baa ngi nii 77 513 77 113 27 27 27 nag daa doon lu doy waar ndax ci la Serigne Touba ñëwoon Touba 113 27 27 am na Wave am na Orange Money ku ci tàbbi dina dem ci loxol Cheikh Ibra Fall dina dem ci cin yee koo xam ne yéene woon nga aw nag ci amoo ko boo amee litre diw bu ko xeeb ndax loxo bu nekk rek na borom junni bi Cheikh Ibra Fall ba ca gànnaar daal ak dërëmu sëñ ma siisa ndongo ba Baye Jili Fall nee na moom lay woote ci numéro bii bu kenn xeeb dara waaye bu kenn yéem leen ndax nu mën a toll sëñ mën naa fay lu mu réy di nga fekk ko lu ëppale waaye lu mu néew bu ñëwee am fi njariñ ndax da soxla nan laaj soxla nan xorom waaye moom mu wet gi mu fare daal ca bëggul ma booy moo ñem ko àndaloon mooy diw gi ñu ngi ñaanal nag ñëpp kenn ku nekk yéene ja nga ci bëgg ko cee def yàlla na sa borom kartanal ci barkeb sëriñ Amdi Khady Fall Baye Jili Fall yi nii numéro baa ngi nii 77 113 27 27 ñu ngi jégalu murid yi toog yëpp kenn ku nekk xam nga lu gën a rafet lii man nga lu ko gën a baax te wóor na ni boo yoroon kàddu gi wax ko xañ na nag day loo xam ne dañu ko digal maag sëñ Maam Cheikh Mbodj waaye wuroo fee toog sax ñu yëkkati kàddu rawatina suñu kilifa yii muy sëñ Mor Talla Fall ak sëñ Essa Fall muy sëñ Cheikh Khady mii toog ak rakkam yu baax yii mu toogal yëpp ñu ngi jégalu ñëpp Baye Jili di la ñaanal di la wax nga fabuwaat yaa ñi nga xam ne yéen a puusoon ba mu egsi fii ñëpp a ngi leen déglu am na ñoo xam ne nee nañ du dem de waaye faaw mu dem ndax ke war a gërëm na te ke war a gërëm bu gërëmee dina ku xaramati du am solo ki sëñ Amdi Khady ne leen di jaajëf kon ñi mel nag ci am fula ku leen nëbbu lim doon bu leen ko nëbb lii ngeen doon diw Kawsara Fall ngay laaj numéro baa ngi nii ku mën a ñëw na ko teg sa loxo ku mënut ñëw na ci jaar
bu jaaree ci numéro bi dina seen loxo. ñu nekk bitim réew ci bëgg a yónnee numéro bii tur wii ci kaw muy Baye Djili Fall moo ci nekk Djili Fall rek moo ci nekk waaw Baye ji amu ca Djili Fall rek la ca def boo dugalee numéro bi def 113 27 27 loo ca tàbbal tudd ko ndogu Cheikh Ibra Fall yi dina si ci Baye Djili mii kon ñu ngi sant ñëpp cey gërëm ñëpp nga ñaanal murid rek képp ko wax ji si ci yow sa borom wul ñi sab xol ba nga mën cee tàbbal saw ñaq ndax faaw mu am moom ndax bëggu sëriñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bu nuyoo mbooloo mi rek di asalaamaaleykum wa rahmatullah tey jéggluwaat baax ci kaddu yi waaye kaddu yi nag kaddu cant rek la ginnaaw ban sante sëriñ bi di ko ñaanal mu yàgg fi te wér ak kilifaam gi nga xam ne suñu borom dogal na mu nekk ci kanamam mboolem njaboot gi topp seen ginnaaw yëpp di biral sunu cant bu baax ndax liggéey bi doon na liggéey boo xam ni amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am te it ku gis taxawaayu sëriñ bi ak pas-pasam ak yitteem nga xam ni bëgg ngaa jariñu boo amee lenn ci am xel la lay dimbali rek mooy nga sóobu ci te gis nañ bu baax a baax ni mboolem murit yi nga xam ni bokk na nag ñoom pas-pas bi gis nañ seen taxawaay niñ ci taxawee ndax ab taalibe ngi ci dooma ngi ci soppee ngi ci wóllëree ngi ci sëriñ bi nag day faral di wax ni mbir mu sotti nga xam ni sotti na baax na lool waaye nag nga xam ne la tax mu sotti sa jëfa nga ci biir loolaa mat a dabu te moom de mooy faral di wax ni defal ma la gën kenn mënu koo wax waaye koo ko defal ku ni mu gërëm la te moom de fi mu toll doon na koo xam ni lu waay amul ci moom rek ci yow la ndax ubbil na ay buntam ñëpp doonul koo xam ne day joxañ fenn ba noppi ni dem leen da koy joxañ ba noppi nag jiitu la fa koo xam ne nag foo jëm ànd ak moom foo dem fekk ko fa lu mu la digal war naa jàppandi kon ñi ngi woo ñëpp rek di leen bàyyiloo xel ni liggéey bii suñ borom mën naa dogal booy jëlee sa addiye di ko joxe man ngaa tudd ni Baye Djili nga koy jox mu jaar ci ay loxoom waaye bu ko sëriñ bi dee fay de moom sax mën na ko bañ a yëg yow yaay dem ba xam ni rek li nga doon liggéeyal sëriñ bi am na lu mu defaat ci yow kenn ku nekk nag booy tàmbali ci sëriñ bi di ko liggéeyal ginnaaw ba nga fasee la nga bëgg ba noppi da ngay natt sa bopp nag fi nga tolloon ak bi nga ko jëfalagul ak bi nga koy jëfal fi nga tollaat kon nag ñi ngi ñaan rek mbokki taalibe yi ak soppe yi ak wëllëre yi képp koo xam ne daal jàpp nga ni sab liggéey bëgg nga mu yegg ci Serigne Touba fenn rek lañ jàpp ne fa la gën a gaawe muy ci maam Cheikh Ibrahima Fall lii nag ay bunt la yoo xam dañ ko ubbil ñëpp mu doon loo xam ne sëñ Djili mii ko jiite lan ko ciy jàppalee donte ndimbal ci waajur rek la ko yaakaare waaye nag lan koy gën a jàppale ci liggéey bi mooy ñu koy soññele ndax it danoo jël liggéey bi dénk ko teg ko ci sunu kanam ni ko yaa ko jiite njiit nag boo ko joxee ni ko doxal yow ma topp si ginnaawam saa yu geesa war na laa gis ci sa xalaat ci sa doole ak sa wërsëg ndax kenn ku nekk ci ñun am na koo xam ni xam nga bu baax a baax ne kii mënoo ñàkk ci moom waaye mënut a ñàkk ci yow la koy dimbale te loola di sax nag mooy bu ndigal ñëwee rek nga sóob ko ci kon nag ñi ngi ñaan baax ci barke maam Cheikh Ibra saa borom guddal fan yi te wéral cër yi dolli xéewal yu baax naap xol yi ba nangu te bu sunu nangu bu mu jëm fenn fudul ci sëriñ bi bi barakati maam Cheikh Ibrahima Fall. kon ñëpp taal seen loxo rek sëñ maam Cheikh ñaan amin Fall ndigal amin Fall amin Fall amin Fall amin ya rabbal allahumma amin amin Fall amin Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah.